أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فتبارك الله mbokk yi sifur seen chaîne bi di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu si ànd ak yéen nu ñu ko baaxoo woon altine bu jot ñu tànn benn thème waxtaan ko ak yéen fa tabarakallahu tey nag ñu tànnoon thème bu ama am solo thème boo xam ne thème bu yitteel la mooy ban thème al amru bil maarufi wan nahyi anil munkar thème bi mooy digle lu baax tere lu bon tabarakallahu kon ci thème boobu lañu fas yéene ñëw ànd koog yéen tey fa tabarakallahu digle lu baax tere lu bon buñ demee ca téere ba bindkat bi ma ngay wax ne al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar min al umuri al wajiba fi ad-din al islami bi nusus al kitabi was sunna wa ijma' al umma wa hiya min an nasiha allati hiya ad-din fa tabarakallahu bindkat ba neena digle lu baax tere lu bon tabarakallahu nee na mu ngi bokk ci mbir yi nga xam ne dafa war ci diina al islam buñ demee ci alquran dañ fekk ne lu war la buñ demee ci sunna it te mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dañ fekk ne digle lu baax tere lu bon dafa nekk loo xam ne lu war la ci diina al islam buñ demee itam ci ijmaul umma borom xam-xam yi dëppoo nañ ne lu war la te sax dafa dugg ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam newoon ad-diinu an nasiha sallallahu alayhi wa sallam nee na woon diina mooy ak laayi biir fa tabarakallahu kon digle lu baax tere lu bon mbir la moo xam ne daal lu mënta ñàkk la dafa war ci diina al islam tabarakallahu buñ demee ci alquran borom bi tabaraka wa taala mu ngi ji wax ne waltakum minkum ummatun yad'una ila alxayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun fa tabarakallahu borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ci alquran nee na nekk ci yéen ab mbooloo moo xam ne luy nekk seen yitte nga xam ne moom la ñuy def muy seen liggéey ñu di ci xëy di ci gontu tabarakallahu mooy lan mooy di woote jëmee ci yiw jëmee ci lu baax di digle lu baax di tere lu bon kon doomu aadama yi daal ak fu jamono mën a tollu warta ñàkk mbooloo moo xam ne foo leen fekk ñoom lay seen yitte ak nu jamono yàqu-yàqu mooy lu baax lu ñu gis man koo digal jaam yi ñu digal leen ko waaye lépp loo xam ne lu bon la lu ñaaw la lu yàq la ñu taxaw tere jaam yi pour ñu bañ koo def moom la borom bi ne wal takun na nekk minkum ci yéen ummatun foofu mbooloo nga koy firee ummatun mbooloo moo xam ne yad'una dañuy woote ilal xayri jëmee ci yiw jëmee ci lu baax wa ya'muruna ñuy digle bil ma'rufi ci lu baax wa yanhawna ñuy tere anil munkari walis lu ñu sib lu ñaaw lu bon wa ulaika humul muflihun ñay def loolu
ñooñu ñooy ña nga xam ne ñoom ñoo texe fa tabarakallahu kon lu mënta ñàkk la moom daal na am mbooloo moo xam ne lay doon seen liggéey mooy di woote jëmee ci lu baax tabarakallahu di tere li nga xam ne mooy lu bon digle lu baax tere li nga xam ne mooy lu bon lu ñu sib lu ñaaw ba tey itam borom bi tabaraka wa taala di wax ci beneen aaya ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuna billah fa tabarakallah borom bi tabaraka wa taala nee na yéen xeeti yonent bi alayhi salatu wassalaam yéen de nekk ngeen xeet woo xam ne mooy xeet wu gën yàlla borom bi tabaraka wa taala génne ko tabarakallahu ci aduna xeet yi yàlla bind bëri nañ waaye borom bi tabaraka wa taala nee na yéen xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéenay xeet wi gën ci xeet yi waaye ana lan moo tax xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk xeet wi nga xam ne moo gën ci xeet wi borom bi tabaraka wa taala ne li ko waral mooy ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar tabarakallahu fu ngeen tollu da ngeen di digle lu baax di tere lu bon kon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li leen seen borom tabaraka wa taala taggee mooy di digle lu baax di tere lu bon kon loolu waruñ ci jug fu ñu tollu ak nu jamono yàqu-yàqu tabarakallahu bu ñu mos a dellu gannaaw ci di digle lu baax di tere lu bon ndax loolu la borom bi tabaraka wa taala taggee xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu foog feeg ñu ngi koy def rek tabarakallahu mbir mi mën naa tegu ci yoon waaye ñay digle lu baax waxtu wuñ demee ba téye seeni loxo nekkat jamono yàqu na fi mu ne nii li ngay wax amatul njëriñ déedéet sa yoon bu mu nekk ci loola yow jotalal la nga xam ne moom la la borom bi tabaraka wa taala sant ndax boo jotalee dañ def wala duñ def nag loolu bàyyi ko ca loxo yàlla waaye li la war yow mi nga xam ne sa liggéey mooy digle lu baax tere lu bon loolu nang ca nekk ak lu man di xew moo tax borom bi tabaraka wa taala ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi lu tax ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah tabarakallahu kon xeeti yonent bi loolu la leen borom bi tabaraka wa taala taggee te mooy di digle lu baax tere lu bon waaye xoolal xeet yi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon xoolal ñu mel ni banu Israil nga xam ne borom bi tabaraka wa taala mu ngi leen di rëbb ci alquran ne lu'ina alladina kafaru min bani Israil ala lisani Dawuda wa Isa bni Maryam dalika bima asaw wa kanu ya'tadun tabarakallahu kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu la bi'sa ma kanu yaf'alun ña nga xam ne ñoo weddi woon ca banu Israil borom bi tabaraka wa taala nee na ñooñu rëbb naa leen te maa ngi leen rëbbee ci làmmiñu yenentu yàlla Daawuda rëbb naa leen ci làmmiñu yenentu yàlla Isa lu ko waral ndax dëkkee gi nga xam ne moom lañ daan dëkkee di mooy borom bi tabaraka wa taala di jalgati di tooñ tabarakallahu ñoom banu Israil te mooy yahud yu kaccoor yu bon yooyu borom bi tabaraka wa taala ne kaanu laa yatanahawna an munkarin ñoom daawuñ daay talu tabarakallahu ci lu bon fu ñu toll moom la ñuy def te duñ tere it kuy def lu bon duñ ko gis mukk ba tere la tabarakallahu kon ñoom loolu la leen yàlla rëbbee woon waaye mu waxaat moom borom bi tabaraka wa taala ba tey rek ci digle lu baax tere lu bon ne wal mu'minuuna wal mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'd ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkar borom bi tabaraka wa taala nee na way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen yi jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi ñoom benn lañ ba'duhum awliyaa'u ba'd ñoom ñëpp benn lañ lu tax ndax ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar dañuy digle lu baax di tere lu bon ñoom foo leen fekk way gëm yu góor yeeg yu jigéen yi tabarakallahu ku ciy def lu baax yéene nga sa morom mu def lu baax loola
waaye lu bon loo jombale sa bopp jombale nga ko sa mbokkum jullit. koo gis muy def loo naka sudul noonu loo xam ne baaxul borom bi tabaraka wa taala gërëmu ko nga tere ko ko. tabarakallahu kon digle lu baax tere lu bon nañ ci dëkk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis nee na man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al-iman. sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne gis na ci yéen loo xam ne lu ñu sibla lu bon la lu ñaaw la ñu koy def na ko soppi na ko dëñal. ci lan la koy dëñalee? na ko dëñalee ci loxom, te loolu mooy bu fekkee ne am na kartanu dëñal lu bon loola nga xam ne ña ngi koy def mu am kartanu man koo dëñalee ci loxom na ko dëñal. ñu ne ko sallallahu alayhi wa sallam du ñëpp man loola, léeg-léeg nga gis ñuy def loo xam ne lu bon la lu ñaaw la waaye yàlla joxul la kartan goo ko mën a dëñalee. sallallahu alayhi wa sallam ne bu fekkee ne amoo kartanu man koo dëñal ci sa loxo amoo doole ja kon fa bi lisaanihi nga jëfandikoo ca làmmeñ, te mooy man ngaa wax ñu dégg la, man ngaa wax ñu déglu la ba man caa jaaree bàyyi loola nga xam ne moom la ñuy def. kon ubbil sa gémmiñ nga wax. moo tax noppi waratul, ndax xoolal lu bon ni mu tasaaroo. tabarakallahu ñi nga xam ne tey ñoom la yàlla jox kaddu ñi mën a wax lu bon loola dëñ, ñooñu buñ noppee defuñ lu leen war de, ndax fa in lam yastati' fa bi lisanihi. kon képp koo xam ne yàlla jox na la kaddu nga xam ne boo waxee ñu déglu la nga mën a wax jëlee fi la nga xam ne mooy lañu sib, la nga xam ne yàlla gërëmu ko, kon ubbil sa gémmiñ nga wax. fa in lam yastati' fa bi lisanihi. ñu ne ko sallallahu alayhi wa sallam su fekkee ne nit ki amul kartanu man koo dëñalee ci loxom, amul kartanu man koo dëñalee làmmiñam, tabarakallahu kon nu muy def? sallallahu alayhi wa sallam ne fa in lam yastati' kon fa bi qalbihi, nga bañ ko ci sa xol. gis nga ñu ngi def lu bon mënoo koo dëñal ci sa loxo, mënoo koo dëñalee ci sa làmmiñ, kon bañal loola ci sa xol bu ko gërëm. mu ne nag wa dhalika ad'aful iman, loolu mooy la nga xam ne mooy daraja bi gën a nag tuuti ci ngëm yàlla ga, ndax loolu mooy ñàkk naa pexe léegi xaw ma nu may def. kon bañ ko ci sa xol, sibal jëf ju ñaaw jooju nga xam ne ña ngi koy def. tabarakallahu nga gis ne kon hadis bi dafa séddali ko ci ñaar. ña nga xam ne ña ngay def lu bon, sallallahu alayhi wa sallam ne boo ko gisee dëñal ko ci sa kartan. kon loolu dafay làmm ña nga xam ne ñoom ñooy borom doole, ña nga xam ne ñoom la yàlla jox tabarakallahu lu mel ni ki nguur. am na loo xam ne ñoom ñoo ko mën a dëñal, ndax ñoom ñoo yor kartanu mën a dëñal loola nga xam ne ñoom ña ngi leen di ragalee tabarakallahu doole ja nga xam ne moom la leen borom bi tabaraka wa taala jox. ndax am na loo xam ne tey bu ko nit ki di defee ñu ne la tey lu mel ni police wala ay gendarme yu mel noonu, tabarakallahu kon ñoom ña nga xam ne ñoom la yàlla jox doole ju mel noonu lu bëree bëri ñoom la war ñu mën koo dëñal. fa in lam yastati' fa bi lisanihi nag ña nga xam ne tey ñoom la yàlla jox xam-xam, nga xam ne ñooy waxtaan ci télé yeeg di waxtaan ci jumaa yeeg jàkka yi, kon am na loo xam ne tey bu doonee lu bon ñu koy def war na leen ñoom bu ñu noppi nañu ubbi seen gémmiñ fu ñu toll di wax. tabarakallahu loolu moo ëpp solo nekk ci télé yi di débat ci loo xam ne amul benn njëriñ, wax joo xam ne 2 heures de temps 3 heures de temps 4 heures de temps nga toog ko di wax loo xam ne amul benn njëriñ. xoolal lu bon ni mu tasaaroo nit ñi di ko def nga mën a wax ak ñoom waaye doo wax ak ñoom. kon hadis bi tabarakallahu hadis la boo xam ne hadis bu ñu war a tabarakallahu bàyyi xel la. man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al iman. tabarakallahu digle lu baax tere lu bon
loolu mooy li nga xam ne moo fi bàyyi képp koo xam ne nga ne woote jëme ci yàlla moo la tax a jóg. waxtu woo demee ba génn ci digle lu baax tere lu bon rek bu boobaa kon boo yeboo ba xam ne li ngay wax amatul benn njëriñ. tabarakallahu ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci hadis boo xam ne ibni Mas'ud radiyallahu anhu moo ko solo mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min nabiyin ba'athahu allahu fi ummatin qabli illa kana min ummatihi hawariyun wa ashabun ya'khuduna bi sunnatihi wa yaqtaduna bi amrihi summa innaha takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun faman jahadahum bilisanihi fahuwa mu'min wa laysa wara'a dhalika min al-imani habbatu khardal. ibni Mas'ud yàlla na ko yàlla gërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn yonent boo xam ne yàlla yónni na ko lu jiitu mu may yónni lu dul ba yonent boobu yàlla defaloon na ko ci xeetam woowu ay nit ñoo xam ne ay tànneef la ñuy doon ay àndandoor yoo xam ne ñu baax la ñuy doon ñoo xam ne dañuy ñëw ànd ak moom topp ko di jëfee la nga xam ne moom lay wax di ko roy ci ay mbiram topp sunnam tabarakallahu. waaye nag ñooñu gannaaw bu ñu demee fokk rek am ñu leen wuutu ñoo xam ne dañuy ñëw ñoom mel neneen nu bokkut ak na nga xam ne noonu la tabarakallahu ña leen jiitu woon meloon. su ko defee ñuy jëf naka sudul noonu di wax naka sudul noonu tabarakallahu di def loo xam ne borom bi tabaraka wa taala digalul leen ko seen yonent bi nga xam ne moom lañ wax ne moom la ñu topp digalul leen ko kanaa mu doon loo xam ne ñoom ñoo koy sos. tabarakallahu sallallahu alayhi wa sallam nag ne ñooñu ku jihaad ak ñoom xeex ak ñoom ci làmmiñam na nga xam ne yow ku gëm yàlla nga. tabarakallahu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fee nekk ak sahaaba yi xoolal ni jamono tabarakallahu baaxee woon ni mu rafetee woon waaye xoolal bi sahaaba yi demee gannaaw ga xoolal soppeeku yi nga xam ne moo am tabarakallahu di def loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu diglewut ko tabarakallahu teg ko daal ci bakkan rek sallallahu alayhi wa sallam nag ne yooyu nga xam ne moom la ñuy def mu doon loo xam ne nekkut tabarakallahu lu borom bi tabaraka wa taala gërëm ña koy def ku jihaad ak ñoom ci làmmiñam maanaam di wax ak ñoom tabarakallahu di leen tere lu bon loolu nga xam ne moom la ñuy def nee na yow de xamal ne ku gëm borom bi tabaraka wa taala nga bi maanaa yow daal ku gëm yàlla nga. ba tey ci beneen xadis boo xam ne Xuzayfa radiyallahu anhu moo ko solo mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne walladi nafsi bi yadi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna allahu an yab'atha 'alaykum 'adaban min 'indihi thumma la tad'uwannahu wa la yustajabu lakum. tabarakallahu Xuzayfa yal na ko yàlla gërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi gëñ ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxom la nekk da ngeen sax di digle lu baax di tere lu bon wala bu ngeen ko defut yàlla dana yónne bugal tabarakallahu boo xam ne ci moom yàlla ci moom borom bi tabaraka wa taala lay bàyyee ko jëm ci yéen tabarakallahu bu ngeen gisee mbugal man ak tiit jaaxle ngeen koy woo moom yàlla ngir mu dëñal mbugal moomu nga xam ne yónni na ko ci yéen te li tax mu yónni ko ci yéen mooy bañ gi nga xam ne moom ngeen bañ di digle lu baax di tere lu bon tabarakallahu ngeen koy ñaan moom yàlla pour mu fankal leen la nga xam ne mooy mbugal moomu du leen faale moom borom bi tabaraka wa taala. kon loolu lu mata bàyyi xel la moom daal fu ñu toll war na am mbooloo moo xam ne lay doon seen yitte lay doon ci seen liggéey na ma ko waxee ca tàmbale ga mooy di digle lu baax di tere lu bon tabarakallahu fekk mbooloo mu mel noonu mu ngi am rek
yàlla mën nañu yërëm ngir mbooloo moomu nga xam ne ña nga sax ci ndigalu borom bi tabaraka wa taala. waaye waxtu wuñ demee ba kenn nanguwuta digle lu baax tere lu bon, tabarakallahu nit ñi nekk ci li leen neex, duñ dégg ku naan yàlla nee na, duñ dégg ku naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu boobaa mbugalam yàlla ma bu wàccee ñépp lay matale, du bàyyi kenn. waaye fekk borom bi tabaraka wa taala tabarakallahu ay mbindeefam tabarakallahu masalan dëkk boo dem am na ku fa nekk koo xam ne ma nga naan yàlla nee na yonent bi nee na rek, yàlla mën naa yaram dëkk ba ngir kook nga xam ne moo sax ci digle lu baax di tere lu bon. kon loolu lu mënta ñàkk la. moo tax borom bi tabaraka wa taala ba muy wax ci alquran ne wa ma kaana almuminuuna li yanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddini wa liyunziru qawmahum ida rajacuu ilayhim laallahum yaxdaruun. tabarakallahu ab dëkk ñëpp mënuñoo jug ne dañuy sàkku ji xam-xam, waaye borom bi tabaraka wa taala ne dëkk bu nekk su fekkee ne am na mbooloo ma fa génnee, nay ñaar sax, nay ñett, nay ñeent, nay juróom, waaye am na ñu génnee ci dëkk ba dem sàkku ji xam-xam. tabarakallahu fa lawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun, dem sàkku ji xam-xam li yatafaqahu fi diini wa li yunziru qawmahum, buñ jàngee ba xam delluwaat seen dëkk ngir xamal ña nga xam ne ñoom ñoo xamutoon, di leen waar tabarakallahu, di leen jubbanti. feeg loolu mu ngi am rek tabarakallahu yàlla mën naa saxal ak yërmandem sa ñoñ dëkk bu ne su fekkee ne loolu am na fa. waaye nag li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nii, waxtu wuñ bàyyee loolu rek mbugalam yàlla mi bu wàccee ñëpp lay matale. tabarakallahu sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey ci beneen hadis boo xam ne abi saidin al xudri radiyallahu anhu moo ko solo. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ak ñoom bis ne iyyakum wal julusa fi turuqat fa qalu ya rasulallah ma lana min majalisina bud natahaddathu fiha fa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa idha abaytum illa al majlis fa a'tu at-tariqa haqqah qalu wa ma haqqu at-tariq ya rasulallah qal ghaddu al-basar wa kafful adha wa raddu salaam wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. tabarakallahu abi saidin al xudri yàlla na ko yàlla gërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di wëttandikuloo ngeen di toog ci yoon. tabarakallahu jël yoon def ko muy garam place, pegg yoon xam nga loolu bëri na, da ngay gis koo xam ne day génn këram yoon baa ngi ci buntu kër gi mu teg seesam tabarakallahu nga fekk leen ñuy mbooloo sax teg seen attaaya tabarakallahu di waxtaan. sallallahu alayhi wa sallam ne loolu maa ngi leen koy tere, jël yoon def ko muy garam place. tabarakallahu nga xam ne da ngay toog ci pegg yoon wi, ku romb nga commentaire ci moom, xoolal dàll ya mu sol, xoolal yiri ya mu sol, xoolal mbaxana ma mu sol. tabarakallahu sun garam place yi ci pegg yoon wi daanaka loolu rek kay wax ji, di débat ci ñi nga xam ne ñoom ngay gis oto bu romb yaa ngi débat oto bi nangam ak nangam. sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi leen di wëttandikoloo ngeen di toog ci yoon yi, bu leen def yoon garam place. bi mu waxee loolu nag xam nga loolu tey tabarakallahu nekkut loo xam ne lu yomb la ñu bàyyi ko, ndax daanaka foo dem garam place ya moom ca kaw yoon walay ne. bi mu waxee loolu saxaaba yi ne ko ma lana min majalisina budd sallallahu alayhi wa sallam loolu nag mënuñ ko ñàkk def, ndax foofu mooy sunuy garam place natahaddasu fiha. garam place moom gën caa bëri foo koy fekk rek daanaka yoon ak sa pegg wa, kon mënuñ koo bàyyi ndax fa la ñuy waxtaanee, fa la ñuy dajee tabarakallahu di def sunuy débat. bi mu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fa ida abaytum illa al majlisa fa a'tu tariqa haqqa. su fekkee ne mënu leen a bàyyi garam place yooyu nga xam ne moom ngeen di def ci kaw yoon, kon jox leen yoon wa aq wa nga xam ne moom la moom. su fekkee ne mën nañuy jox yoon wi aq wa nga xam ne moom la moom rek, bu boobaa kon mën nañu continuer di def sunuy garam place fa nga xam ne fa lañ koy def ci pegg yoon yi.
tabarakallahu abi saidin al khudri nak neena ñu dal di wax yenenbi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa ma haqqu tariq ya rasulallah, yoon wi ana lan mooy àqam bañ man ko koo jox. sallallahu alayhi wa sallam ne gaddul basar, boo toogee ci pegg yoon def ko muy sa garam place, dammal say bët, bul def ko romb nga jël say bët aj ko ca moom. tabarakallahu am na mbedd yoo xam ne sax ñenn ñi dañ koy teggi ndax booy romb ña ngay débat ca yow. tabarakallahu loolu lu mata bàyyi xel la. toog ci pegg mbedd def ko muy garam place, bu nit ne tëll nga jël say bët aj ko ca moom, da ko xool di ko xool ba mu romb, bu romboo tabarakallahu nga commencé di commentaire ci moom. loolu baaxul, loolu nañ ko bàyyi. kon àq bi nga xam ne yoon am na ko bi si sallallahu alayhi wa sallam njëkk lim mooy xëddul basar, dammal say bët. tabarakallahu bi ci tegu mooy wa kafful ada, na nga fekk ak lor, fegal ak lor ca yoon wa. loolu nag bokk na ca mooy lépp loo gis loo xam ne luy lore la nekk ca yoon wa nanga ko dëñal, ak leneen la aju ca fekk lor googo. tabarakallahu bokk na ca waraddu salaam, boo toogee ci yoon nga def ko muy sa garam place. tabarakallahu waxuma digg yoon wi, kaw yoon kenn du ci def ko, waaye pegg yoon wi nga toog def ko muy sa garam place, mooy loolu ma wax nga xam ne daanaka mbedd moo génn gis ko nga xam ne da ngay génn sa buntu kër rek teg sa sées, ñeneen génn teg seeni sées. tabarakallahu mu doon loo xam ne garam place lay mujj doon. sallallahu alayhi wa sallam ne def maanaam na ngeen jox yoon wa àqam. bi ci jiitu mooy dammal say bët, bi ci tegu mooy na nga fekk ak lor ca yoon wa, bi ci tegu mooy waraddu salaam, delloo nayu. boo toogee ci pegg yoon ku romb ne assalaamu alaykum, ne ko wa alaykum assalaam wa rahmatullah wa barakaatu. tabarakallahu delloo ko nuyoo. bi ci tegu mooy wal amru bil maaruf wan nahyu anil munkar, nga xam ne mooy bi nga xam ne moo ñi ci gën a yitteel, mooy digle lu baax tere lu bon. boo toogee ci kaw yoon tabarakallahu del digle lu baax loo gis man koo digle ko, lu bon loo gis man koo digle ñu bàyyi ko, teral loolo nga xam ne mooy lu bon la. tabarakallahu kon lu ama am solo la ñu bàyyi ci xel. sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci beneen hadis boo xam ne Abu Dharr yàlla na ko yàlla gërëm moo ko solo, nee na dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dhahaba ahlu dusuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. qala sallallahu alayhi wa sallam awalaysa qad ja'ala allahu lakum ma tasaddaquna bihi inna bi kulli tasbihatin sadaqa wa kulli takbiratin sadaqa wa kulli tahmidatin sadaqa wa kulli tahlilatin sadaqa wa amrun bi ma'rufin sadaqa wa nahyun an munkarin sadaqa. Abi Zarr yàlla na ko yàlla gërëm nee na dafa am ay nit ñu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko borom alal yi de yóbbu nañ payooruk yàlla gi, ndax ñoom dañuy julli comme ni ñuy jullee, bu ñu wooree ñu woor, waaye nag fii lañ ñu rawee, mooy ñoom yàlla jox na leen alal ñu mën di génn ci seen alal di ko saraxe, te xoola saraxe payoor gi nga xam ne moo ci nekk ni mu bëree. tabarakallahu sallallahu alayhi wa sallam ne leen awalaysa qad ja'ala allahu lakum ma tasaddaquna bi, kana yàlla defalul leen yéen lu ngeen man di saraxe? bu fekkee ne yàlla joxul leen alal joo xam ne da ngeen man di si saraxe, am na lu leen yàlla defal loo xam ne heure bu ne tabarakallahu man ngeen di si saraxe. mu ne leen inna bi kulli tasbihatin sadaqa, sabbal boo sabbal borom bi tabaraka wa taala rek joxe nga sarax. tabarakallahu kabbar boo man di kabbar joxe nga sarax, waxtu woone allahu akbar tabarakallahu saraxe nga. tabarakallahu mu teg si ne wa kullu tahmidatin sadaqa, waxtu woo waxee alhamdulillah saraxe nga.
wa kullu tahlilatin sadaqa waxtu woo waxee laa ilaha illa allah saraxe nga. xam nga kon loolu tabarakallahu lu ama am solo la. tabarakallahu sallallahu alayhi wa sallam bii nag mooy bi nga xam ne mooñ ci gën a yitteel ndax ci mawdon bi la ñuy waxtaan mu ne leen wa amrun bil maarufi sadaqa wa nahyun an munkarin sadaqa. mu ne leen digle lu baax tere lu bon lépp saraxe la. kon tabarakallahu donte ko nag amoo alal joo xam ne da nga koy génne di si saraxe yow yàlla jox na la loo xam ne heure bu ne tabarakallahu man nga di si saraxe te mooy bëri looy sabbal borom bi tabaraka wa taala. tabarakallahu bëri loo koy màggal ci allahu akbar ya bëri loo koy sant ci alhamdulillah ya tabarakallahu bëri tabarakallahu looy tudd baatub laa ilaha illallah yi yëpp ay saraxe la. kon waxtu woo jullee di def la nga xam ne mooy cag taaya rek tabarakallahu maanaam waxtu woo toogee di def la nga xam ne mooy tasab yaa ngi saraxe tabarakallahu ca subhanallah yak walhamdulillah yak wal laa ilaha illallah allahu akbar yëpp ay saraxel. kon loolu luñ war di bëril la. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci beneen hadis ne ma min rajulin yakunu fi qawmin yu'mal fihim bil ma'asi yaqdiruna ala an yughayyiru alayhi wa la yughayyirun illa asabahum allahu minhu bi'iqabin qabla an yamutu. tabarakallahu sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn doomu aadama boo xam ne dana nekk ci ay nit ñoo xam ne tabarakallahu dañuy def ak mooy yàlla nga mën a taxaw dañal la nga xam ne mooy yàlla googu defoo ko lu dul tabarakallahu yàlla dana leen jotale ak mbugal moo xam ne ci moom yàlla lay bàyyeekoo njëkk ngeen di faatu. kon tabarakallahu bu la yàlla joxe xam-xam nga man di wax di digle lu baax di tere lu bon tabarakallahu nekk ci ay nit ñuy def loo xam ne baaxul foo tollu del wax ak ñoom lu ko mooy yàlla dana wàcc ak mbugalam te yàlla bu wàccee mbugal ma donte ko nag yow bokkoon ca ña ko doon def waaye yow yaay ki nga xam ne yaa waroon taxaw di wax ak ñoom defoo ko yàlla bu wàccee mbugal ma du leen mbugal ñoomi kese de yow it da ngay duggaale ci biir mbugal ma. kon loolu lu mata bàyyi xel la. xadis boobu Abu Dawud moo ko solo ak Ibnu Majja. tabarakallahu kon xam naa dañuy taxaw foofu. tabarakallahu lépp lu ci leer ci yàlla la lépp lu ci dëng suñ gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha di wax in uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.